jaa ngeen jëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk seen tur ak seen sant di leen siyaare bu baax a baax di leen ñaanal jàmm di siyaar bu baax ak di màggal képp koo xam ne yaa ngi toog jàkkaarloo site bi nga xam ne moo di Aïdara TV ak site bi nga xam ne moo di A24 mbokk yi di amaat mbégte rek di amaat safoo rek jàkkaarloo ak yéen di leen kontaane saa yu vidéo bu mu dugal la ngeen aimé ko partagé ko comme ni ko daan defee rek tey damaa duggaat géejawaay ñoo fekk si benn ndaanaan boo xam ne kenn du ko naatable ci làmb bu nee Youssou Ndour ne doomu Père Balla bi nga xam ne dafa def lu ne ci làmb macha allah bëri ay ndaanaan daan ay ñoom Blindé daan ay ñoom kii ñagas daan ay ñoom Mor Kankang daan ay ñoom Talfa su ma limee damay juum daan ay ñoom Bébé Julle champion boobu noonu am wàll ci làmb keroog mu bëre digganteem ak Talfa depuis keroog la ko gars yi gëj a dégg la ko gars yi gëj a gis mu bëre mu am combat digganteem ak doomu dàngu combat boobu nag xam naa ni dinañ ci wax dinañ wax digganteem tamit ak mbaam bi nga xam ne moo nekk biir Pikine coow li bëri xaw ma nu mu demee noonu ñoom ñaar règlement de compte la xaw ma lan la dinañ wax tamit yeneen actualité ci làmb champion baa ngi noonu ñu bàyyi ko mu nuyoo Youssou Ndour waalo baa ngi noonu. Aïdara. waaye nga nuyoo. waaye ginnaaw ma sant yàlla julli sant bi di sant samay ñaari waajur di ñaan sama papa feemu tëdd yàlla na ko yàlla yërëm te xare ko àjjana mboolem jullit di ñaan yàlla Sénégal yàlla fa jàmm sax te yàgg fi di ñaanal Lion bi appel bi nga xam ne si lañ jëm si. maa ngi ñaan Lion yëpp di wax ne yàlla nga ko dem jàmm ñu jàmm at kaskaraja bi maa ngi nuyu daal àdduna bi yëpp di nuyu tamit ñu may jàppale su ma amee combat ku si mel ni Pape Mama Fall Andaw Kéba Kanté Ndongolo Tafa Babel Mbaye Difonce Lom Fort gars yëpp at sama papa sama xarit mi Lamine Golo Lamine Faye maa ngi koy nuyu bu baax koo nga xam ne sama papa moom la ma dénk boobu ba tey maa ngi koy nuyu bu baax a baax. macha allah pour la première fois ma ñëw seet si la mais ba ma ñëwee dama gis environnement bi Youssou Ndour di saafonteeg ak ay am di jàmmam lan lu waral lool. waaw Aïdara comme ni nga ko gisee ñun noonu la ñuy def suñu xëyee nii suñu koñ bi ñun ñëpp benn la si la bara lañ dëkk meereet paayeet xale yeet ñëpp benn la amul ki moom ak sa morom amul ki moom ak sa morom ñun daal ñun ñëpp benn lañ toog xëy kaf foree mbalagante daal lañ xam. fii mooy fan. fii mooy Cité Barak. Cité Barak. waaw Pikine Aynoumane. mais dafa mel dafa xaw a laal Pikine. waaw xaw na laal Pikine mais suñu papa ñoo fi jënd kër ñu ñëw dëkk si mais man guy ga laa juddoo guy Fatou Mayga ñu naan ko Gunaas. sama juddoo waaw sama maam yar ma station Touré fu laa defee sama lépp waaw ba yàlla dañuy def fii. ba yàlla andi la fii. Youssou Ndour bu ñëwee ci làmb ñu gis da nga daan ay champion daan ay ndaanaan nga bëre ñaari combat yi passé sa diggante ak Mor Kankang sa diggante tamit ak Talfa ñoom ñaar jot na noo bëri sa kaw lan moo waral Youssou Ndour combat bi yëpp. waaw xam nga rek dañuy toog dañuy ñàkk adversaire ndax yàlla def na mu jugee Talfa ba tey kenn waxaatuñu moon adversaire après si la ñu ma waxee doomu dàngu ma xam ne toog waxoon nañ ma fi prince ma xam ne tamit toog ñàkk bañ a bëre baaxul ma jël doomu dàngu. mais tey nga toog gëj a bëre loolu mbër mi lan lay yëg lan lay def mbër la toog nga gëj a bëre. waaw gis nga nu mu demee ndax gars yi ñoo lay bàyyi ñoo la dul jël ndax ñi nga war a jël man dem naa 23 combats 19 victoires. ay la waaw 23 combats mbokk yéen a ngi dégg 23 combats la def 19 victoires ku def 23 combats 19 victoires wax dëgg neex yàlla lamb da la war a reconnaître. billaahi wóor na yàlla. kon lan mooy problème. problème bi dara bu ñu bëree mu neex bu ñu bàqoo mu neex lu ñu mën di def mu neex ñun amul leen loo xam bu ñu ko deful sax day neex kon xëy na gars yi ñoo doon jël at mbëriñ di taamu naan kii laa war a jël kii laa mais kon dépasse naa fi bu yàgg. yow des fois mos na la dal comme ñu ne la Youssou Ndour ak benn mbër mi jël avance bi xëy delloo. waaw loolu dal na ma dalati ma ndax sama combat ambulance bu kees lu mel noonu dal na ma ndax taxaw nañ ba combat bi taxaw mu xëy delloo ko at ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne mënu ma lim ba ma jugee caatu Yoff waxaat dañ ma yeneen combat yoo xam ne tamit comme noonu la fa demee rek. nga jóge ci loolu ñu dégg ni sa combat ak doomu dàngu taxaw na mais combat bi dafa mel ni date bi dafa sori. waaw maa doomu dàngu le 22 juin la le 22 juin la ñu war a bëri ma doomu dàngu waal bravo ñoo ko tëgg mais ñoom dañ le 16 lañ ko bëggoon indi le 16 yàlla def lu dara tëwul nga xam ne mooy borom maam blessure mënu moon bëri le 16. le 16 bi waaw. ok loolu waral après ñu jël combat bi jox adversaire. ok mais teewul man moom ba tey suñu avance day moo ngi dox. mu ngi dox waaw. mais doomu dàngu nga jël. doomu dàngu du fee. ki fi ñëpp bàyyi nga jël. moo tax mooy li ma leen wax dama bëgg wane sama bopp ba waa laa xam ne man champion laa. mais li ma jaaxal Youssou Ndour lu tax tout le temps rek saa yi buñ koy utal adversaire ki fi ñëpp bàyyi lay jël man loolu laa bëgg a xam lan la da nga bëgg a ñëw wane sa bopp. mais loolu la làmb da ngay wane sa bopp rek ndax comme que say morom
daan nga leen jeexal na ma samay morom dama bëree ñoom de. waaw morom dama bëree ñoom. yow Blindé bi nga daan rek dèjà rek loolu beneen Blindé rek laa la waxuma la ñoom Mor Kankang ñoom Talfa. waaw te ñoom Boy Seye 2 ñëwaguñu. xoolal loolu Boy Seye numéro 2. waaw Boy Seye 2 kan moo gën a oos si booy ñun ñëpp ma jàpp daan leen. lan mooy secret Youssou Ndour. waaw secret Youssou Ndour mooy ànd sama grand ànd sama xarit mi Lamine Golo ànd sama kilifa mu may teete at Balla Gaye 2 le ampleur ma fi ampleur bi ñoom ñëpp maa leen nuyu. waaw muy ndigal Mathia école de Balla Gaye bi daal bàyyiwuma kenn sama raq Thiat Daouda Fall maa ngi koy félicité victoire bi ñu ko jox maa ngi siyaar tamit fils de Balla xam nga ndam lu mu jugee di wax ñun daal liggéey waaye école de Balla Gaye liggéey ful la fayda moom la ñuy bàqee moom la ñuy ndamoo waaw. liggéey ful ak fayda moom ngeen di bàqoo moom ngeen di ndamoo macha allah tamit di félicité encore une fois fils de Balla ndaanaan di félicité tamit wax dëgg neex yàlla Thiatou Daouda Fall gars yi kii mooy Youssou Ndour ndaanaan ci làmb kenn du ko naataal mais Youssou Ndour bu ñu jugee ci loolu dëgg la sa combat ak doomu daangu taxoon na wax nga ko le mois de juin la mais doomu daangu ñëpp xam na ni tey jël avance am yomb na mais Antoine Ngonto moo jafe ci wàllum xeex mbër yi bëri da leen dóor ñu wàcc. waaw mbër ñu muy dóor ñu wàcc ñun dañ kaa bàyyi xel lu ma ko wax laa lay wax dama ne doomu daangu man lu toll nii barki Seydina ma xam ne lijjanti wu ma ko. keroog dama dégg ni nga ne doo ko arrièreal mètre. billaay wallaay wa taala heure bu ñu arbitre bi soufflé ay dara man maa toog fi wax la ko doo gis ma arrière. mais loolu ndax wóor na ci mbër. non man sama ngëm-ngëm laay bëree te fi ma agsi musuma dellu ginnaaw kon du ma dellu ginnaaw. ñama nga xeex moom. loolu moo tax nag may ragal xeex moom loxo la rek loxo la rek fu mu dal mu saf su ma dóoree benn ma dóor ko ñaar. góos bi. man maa ngi sama duraat. bu ñëwee góos nga ñëw duraat. bu ñëwee góos ma ñëw sama duraat. doomu daangu dégg nga sa waay nee na pare na te na nga préparé góos bi bu dalee duraat bi dal dafa am benn coow boo xam ne xaw ma lan la bu ñu jógee ci doomu daangu mbaam bi yéen ñaar lan la sa digganteeg ak Pokola. non mbaam bi moom instant moom dootuma si communiquer ndax. mais lu tax. ndax instant yi nii gis naa moom du ma wax sax si moom du ma am lu leen lu may wax ndax dama am combat sama combat laa nekk man talu ma ko instant yi nii. ah mais loolu depuis kañ la keroog dégg na la micro yaa ngi dégg ma dégg nga ci wax. waaw mais parce que daa moom daa génn laaj sama raq te man Ousmane Thiat Daouda Fall suma raq la suma lépp la man du ma nekk yoo xam ne dama siy tudd wala ma si dara moom moo Thiat Daouda Fall lamb bu neex la. moom Thiat Daouda Fall waaw. mais moom nee na géejewaay amul benn am na yenn bëri yoo xam ne duñ ko maanaam duñ ko daan quoi. waaw loolu day wax rek man dégg lu mu wax nee naa ko ndaayaan laay commencé di la daan ba seen bundu kër police ba. yéen ñaar man dama jàpp ni am na lu xew parce que ba mu bëree woon ak kii ba pare nu mu tudd ak li njaago maa ngi ko dégg mu ne yow ba ngay bëreeg Talfa moom Talfa. waaw man mi sax moom muy bëreeg Talfa man Talfa laa faraloon. waaw yéen ñaar lan luy problème. ah lan mooy problème bi. nee na man damay onk combat Modou Gàkku dafa jàll mu ñëw commencé sànni ay wax nee na ñun dañ kaa soxore affaire yooyu mais ñun soxorewuñu kenn. loolu la quoi. waaw man Gàkku suma grand la suma lépp la mooy sama patron si làmb yaa ngi dégg kon amaana na moom waxam lay wax noonu rek mais du maan moom. mais mosoo jël avance am delloo. ah mosoo jël avance delloo. mosuma ko jël delloo ko. moom waxoon na ko de ba mu bëreeg lis. dama la man mosuma ko jël delloo ko seen kër Ama Balde sax Ama Balde moom di jaayam man maa ko mën. déggu ma. Ama Balde di jaayam man maa ko mën. doomu Fallaye. doomu Fallaye boobu. Youssou Ndour li nga wax doy na war. tey moom suñ ko maama bu taxoon di jaayam loolu la koy njëkk a wax. jóge ci Pokola jóge ci Jacob Balde dem dal directement ci Ama. mooy daj dëpp gi de loolu lañ wax. mooy daj dëpp gi. fa laay tëjee amul lu ma wax si moom di nga may buzz. mais tey bu la andiloon avance am wala promoteur bu doon dox sa combat ak moom pare nga. man damay liggéey. parce que moom li mu wax doy na waar. nee na géejawaay amul mbër bu ma mën a daan foofu. géejawaay ku ko dumay metti daan ko fii la dëkk bébé guy gi. ah bébé guy gi daan na ko. non daanu ko dafa duma. waxal da ko duma. dafa duma. dumay metti daan ko. mais sa Pokola boobu ak bi bokk na. daa yàgg loolu deful 2 ans de. guddi gi Pokola nekk ni dafa daan Talfa nga daan Talfa. waaw loolu dara moom fekk xam ne moom mi daan Talfa moom daan na ko nii rek mais Talfa ko mën fuuf. fuuf. mais tey bëri ku mel ne Pokola def 5 kaw mbër yu bëri danañ dóor ñu wàcc xaw ma 4. man daal sama combat laa tal ki may bëre ni moo am na 6 kaaw kon man kaaw li ñu di moom Belende amoon na kaaw ñagas amoon na kaaw ñooñu ñëpp mooy loolu dafa ñëw sedd guy. mais keroog gis nga sorti bi mu def. kan la. Pokola. man déglu ma lu ma wax si moom. xas na la. waaw borom jàll. challenge na am sax. waaw gis naa ko.
moom loolu moom moo bëgg a bëree man. non yéen ñaar combat boobu noonu coow lii dina bëri. moom moo ko bëgg moom. waaw xam nga moom daa fan borom jaali na ñëw bu ñëwee ma dindi bañ a mu am jaal. dafa fan borom jaali. waaw ma dindi bañ a mu am jaal. mbaam bi waaw. ay la mbër Pokola yaa ngi dégg sax mais Youssou Ndour bu ñu jugee ci Pokola damaa bëgg nga andil nu benn jàngat ci face à face bi nga xam ne jot na am diggante Ama Baldé ak Franc coow li amoon foofu noonu ba nga gisee coow li image yi lan nga wax ak lan nga mën a jàng. waaw maa ngi woon foofu ku si nekk sa yaram a tàng rek Ama yaramam moo tàng Franc yaramam tàng coow am ci xam nga kenn rafetlu ko ndax neexul kenn buñ sañoon bis ba la ñuy xaar mu jot ñu bëre def li ñuy def xeex bëre mu neex mais comme loolu lu ndaw la rek nañ leen gars yi jéggal baal leen comme seen seet yooyu xam ne ku si nekk sa yaram moo tàng ndax da nga imaginer sa bopp nit bu la waxee dara sax sa yaram bu tàngee da ngay gis sa bopp sa karaw bopp sa day taxaw. mbër des fois day toll ci dimension. non si mbër am na ñun ñuy ànd nii man damay ànd sama gars yi nii chaque jour mais su ma génnee di bëre ji wala ma génn di dem fenn ñoom dañuy xam ne kii du Youssou dañ may comprendre. mais des fois duñu xabtal mbër. ankay dañuy xabtal mbër dañ lay xabtal waaw. léegi ñoom ban taxawaay lan war a am ñi ngi war a defaat beneen face à face boo leen doon jox conseil parce que ni ma gis nii dafa ndànk supporter ba du. non loolu amul problème amul danger waaw loolu amul problème. sa patron laa yow ñu bëre maa ak yow. maa la mën maa la ëpp doole. Seydina Mohamed. doom Pokola la. dem bëre gi yow ñu bëre. mënul wax. yow ñu bëre la. bilaay walaay taala. déggul léegi. déggul ñu bëre. jëlal li yow fu déggul ñu bëre. waaw mais dafa ndànk mais mbër sa yaram tax. fu déggul ñu bëre wala boog. doom Pokola la su solaate séeréer. mënul wax sax. mbër xoolal caméra bi yaa ngi. du wax de. xoolal ba yu xoolal. xoolal man nag quoi dégg nga yu. man. bàyyi ma waxal la bàyyi. waaw. loo bëgg a wax la nga bëgg a wax yow boo doon wax tey lool. maa sonn. sonn laa def sonn sama àdduna. la ma la sonn. sonn rek. wóor na yàlla dama sonn. billaahi. Youssou Ndour loolu mën a wax. lan nga nu mën a wax ci Youssou Ndour. kii nu maa wax si moom dara. sama adversaire yéen ñaar la. adversaire la billaahi. billaahi walaay taala waaw moo waaw. mais bu la andee avance am di ko jël. billaahi nii. kii moo jël làmbam ndax xamal ndax. papaam daf maa bëggoon. mais moom. daanaka la papa. waaw mais moom. dama bëgg moom mbër la champion la nag. waaw billaahi noonu la def na 6 combats 6 victoires. ndax gars yi bàyyi xel. waaw teewul nag man damay laale waa Pikine. moom day laale waa Guédiawaye. waaw. mais moom sama rakk la. mais moom est-ce que laal ak moom ak li ngeen jot a sekk papa ji. waaw moom sama rakk la. yaa ngi dégg. waaw man nag. waaw mënut a waa. daa mënul wax mais mbër lamb. bële dóor ñoom ñëpp laay wàccee. mais xoolal. mais la quoi wax jee waaw. Fallaye moom rek laa bàyyi écrit Fallaye. écurie Fallaye moom rek moom kese laa bàyyi waaw. ndeysaan champion la nag keroog gis naa mu def sorti mu daan jël bu rëy wax dëgg yàlla def mobilisation bu am doole. waaw di la encouragé mbër di la wax félicitation rek dina ñëw dóor la embuscade incha allah rabbi. ba koy jël. kii ni muy waxee. ay gis nañu la waaw santal. yooyu am na ñu koy jàppale ba amee commande na leen gërëm. léegi bu ñu ñëwee ci combat bi. bon defaloon benn analyse rek en tant que amateur ci combat Ama Baldé Franc analyse bi. waaw combat Ama kii Franc 50-50 la. 50-50. ku nekk mën na daan sa morom. tey bu ñu ñëwoon ci xeex bi kan moo ci ëpp avantage. bu ñu ñëwee ci xeex Ama moo ëpp avantage. waaw. lu tax ma wax loolu ndax Ama Gris Bordeaux moo gën a naqare xeexal combat mujj ku nekk gis na ni mu def Gris Bordeaux daa xeexa moom duma ko Ama mbër moo nekk mbër moo xam ne buy xeex nii du calculer dara Ama buy foo yow sax du calculer saxantum laa na mu sumeeku ba tax jaaj yi. bu ñu ñëwee ci côté bëre bi. bu ñëwee ci Ama kan moo ko dàq bëre kenn dàq ko bëre say xëy na Franc moom la yàlla jagleel mu nekk lutte simple xam nga jël fi ay trophées yoo xam ne kenn jëlu ko xam nga mais Ama tamit mbër la mbër kaamil la waaw. am nga yaakaar combat bi gaaw. combat bi du yéex de. lu tax nga wax loolu dafa mel ni ñaari mbëri seen engagement. ñoom ñaar ñëpp ay ñëw ah ba arbitre bi prix mu dagg geen gi kee bu arbitre prix mu dagg. ñu daje. dégg ngeen li analyse bi nga xam ne saa waay jox na ko ndaanaan la de toj nga ko de.
fi ñuy daanalee mbër sa digganteeg maanaam sa papa wax dëgg yàlla dafa am lu mu def ci làmb te tey métti na booy bëre nga gestu doo gis sa waajur bu góor te am na lu mu def ci làmb lan la lay def bu arbitre siffla wala soit boo jëlee avance bi mu leer na ni sa papa dafa daan nekk sa wet. non bis mu guddi comme su ma jëlee avance ñu sama papa nekkul yëpp su ma jëlee avance premier jour ma ndax man daanu ma jël sama avance xaaj daan tegu sama loxo mais su ma jëlee avance si guddi gi du ma xam ni ma koy def ndax su ma ko jëlee dama koy téye noonu rek après ma yóbbul ko sama yaay bu ko defee ma woo Lamine ko la sax laay woo Lamine moo koy jëli bu ko Lamine jëli jee téye ko na ma jox ma ko su ma ko joxee ma jël ko yóbbu ko suñ kër wan ko jox sama yaay wan ko mu téye ko xam nga daf loolu moom mooy marqué man loolu kese. des fois boo duggee si géew bi sa xel du dem ci moom. bien sûr ndax su ma mosaan dugg si géew lu may wax mooy Youssou ma xool mënu ma góor nga te jàmbaar nga buñ lay rey sax bul daw wala bul wane sa morom da ngaa sonn wala dara moo tax boobu su géew bi heure moo duggee nga xam ne jàmbaar dugg na. loolu lay yokk. mais nit bu ma lu ma jékki ful duñ gis ma waaye di mukk déedéet ndax loolu laay sàmm chaque jour sama premier combat arène samay ñaari bëñ ci la dañee woon. sa premier combat arène. waaw. sa ñaari bëñ ci la dañee. ñaari bëñ boobu Ndiaga Ndiakhou moo nekk équipe parcelle moo ko dindi woon mais waxu góor la ma wax ba ñëw suba làmb ji su guddi gi dafa ma woo ma ñëw néegam mu suba ngay njëkk bëri arène bul daw buñ la dóoree bul taf sa bët bul def dara taxawal nga dégg ko kon boobu gisoon na ko moo ma dóoree tës moom laa njëkk xalaat barki alxuraan karim du ma bàyyi yàlla suturaal ma daan ko jël bu yomb ba ma dóori metti dóor yi ma dóor ku nekkoon keneen la barki alxuraan kenn du taxaw waaw mais tamit sant naa yàlla bu baax a baax sa dernier kàddu bi mu la mës a wax avant moo faatu yàlla na ko yàlla yërëm te xale ko àjjana lal mooy ma dimbali doomu aadama yi barki alxuraan karim laay sama yaay ngi toog sama tàndaa ngi toog ñëpp a ngi toog jour dama waroon liggéey boobu dama doon garder may dem mënu ma foo jëm ko damay góon nii mënu ma dimbalil doomu aadama yi moo tax lu ma mën di amal lu ma mën di gis man dara fii nii rek laay mel comme chaque jour man def ma sama bopp def ma sama bopp. da nga bëri jàmm man ba ma ñëwee gis la ni dama kontaan dama gis jàmm bi nga sekkanteeg sa gaay. waaw def ma sama bopp dara ndax lu ma waxoon laay bàyyi xel ndax sama papa moom kilifa la woon daan toog si pàq ba te esaar la daan toog si pàq ba ñëpp wër ko muy toog di waxtaan di kaf di foo di ree waaw. waxi waajur nan la mën a def ci nit. day def nit jom def si nit fulla def si nit fayda li muy def si nit daal bari na mais day tax nit gën a góorgóorlu di déglu sa papa wala déglu sa yaay day tax nga gën a fonk sa bopp barki alxuraan ndax ñoo jiitu sa àdduna buñ la waxee lii loolu am na lu tax ñu wax ko waaw mais sant naa yàlla bu baax a baax ba mu bàyyi ma sama yaay ñu toog mu nekk yaay ju baax waaw. waaw comme dab rek di nuyuwaat comme fi ma fekk fii rek. waaw di nuyu waa Waalo waa Roso waa Jaminaar Dagana Xuma Jagle Foos Bokk Neddo Jaminaar di nuyu tamit sama taawu papa mi monsieur Ndour moo ngi ba Europe maa ngi koy nuyu bu baax a baax monsieur at Famba sama doom baay at Nday Awa mu nekk Europe xam nga di nuyu tamit sama famille yaay su ma nee sama famille yaay bàyyi ma kenn at ñi ma def mbër mi ku si mel ni Pam Maane ñooñu ñoo ma def mbër Pam Maane moo ma def mbër waaw xam nga di gërëm tamit sama grand yi nga xam ne comme ku si mel ni V Touré ñu naan ko V Dek kooku jamonoy Paada Balde la moo Paada fi la doon fooyee. waaw doomu kee moom ñoom ñaar ñoo bokk seen ñaar yaay bokk ndeet baay kee toog na leen waaw kon di ko nuyu bu baax a baax di nuyu tamit sama gars yi may àndal ku si mel ni Mbaye Fall Demba Dior Mbës xam nga sama booy yi may xëpp gàllaaj ñoom Talla ñoom moo jaañ bàyyiwuma kenn su ma limee damay jum ñu may jàppal nag farandaw maa ngi koy nuyu bu baax la grand ampleur maa ngi koy nuyu bu baax di nuyu Macha borom ràcc macha allah maa ngi koy bégg bu baax a baax di béggee ndigal la ampleur suñu grand suñu xarit mi Balla Gaye 2 ñoo ngi koy béggee bu baax. mais sa diggante ak Balla Gaye 2 tamit diggante bu ratax la macha allah gis naa saa boo leen amee combat day bàyyi bésam yëpp ñëw taxaw. non li nga war rek lay def Balla Gaye 2 moom sama diggante man moom
nekkul loo xam ne kii man su ma dugg suñu kër def fa dara dégg nga sama yaay moom la ma daan clamé su ma ñëwee du ma dugg si kër gi xam nga mu nekk lu yàgg maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax di nuyu tamit waa géej waay bépp booy fi am combat maa leen ñaan yàlla suturaal leen may leen ndam sama gars yi Demba Dior mi xam dafa nekk ba Suède moom mi soog a ñëw maa ngi koy bëggee bu baax a baax xam nga di bëggee sama waa koñ waa Gunaas dama leen fàtte mukk waa Guy ga xam nga waa Marta Sam Paq Baye Moussa waaw fu nante yi nekk yëpp di ma bëggee maa leen di bëggee ndax Youssou moom Youssou nante yi la waaw su mbëru naan lu mu xar dañuy teg te ma koy jëli nee naa leen man du ma leen teg gàcce mukk te du ma leen tardel lu mu métti métti nga génn leen koy indil mbëru nante yi barki sëñ Bamba sundur booy ay millions la ñuy teg waaw sama combat man nee naa leen doo leen teg ma indi ko loolu maa ko assuré gàqu dëna maa ngi koy bëggee bu baax champion waaw maa ngi koy bëggee di ko ñaan yàlla suturaal ko may ko ndam Samba Lobé waaw non Coly Faye 2 loolu gàqu benn jooy la kooku daa am lu mu ñaameel bor la boo xam ne moom Coly Faye 2 moom ma daan ba pare mënul gis vidéo yi ndax amul la ndax sit amu ci. waaw na combat mi ngi ci sit. combat bi kenn daxaa gis. mais kan moo doon filmé combat. télé yëpp a ngi fi woon parce que dafa ma song ma daw jéem si saako ya yaa ngi dégg ñu reculé ba si saako ya ñu war a bëriwaat gars yi dugg si géew ba arbitre di dem loolu de mooy man moom noonu la demee waxtu li muy rëy rëy yëpp. man de mosuma xam. barki alxuraani karim. waaw mais tamit sant yàlla bu baax a baax. waaw di béggee ñëpp ay dara yow maa ngi lay béggee yow borom baax nga. champion nga. waaw ba nga ñëwee si làmb yàggul mais gars yëpp kontaan nañ si yow ndax say émission say wax say xeet lu rafet ni day def lu ñaaw sax nga rafetal ko at problème bi am fan yi muy fàllu. waaw borom yëmbal. problème bi fàllu. waaw ñoo ngi lay wax ci loolu. waaw métti na ñëpp la métti barki alxuraan karim ñëpp la métti ñëpp fàllu mu jege la mu ñàkk laa jege xaw ma man xaw ma ko. mais affaire ku ko dégg ko ne da lay métti ndax tey bu ñu ma ko defoon wala ñu def loo wala ñu def ko keneen ku la jege da lay métti. day mel ni sa frère. ok boo ñëwee gis mbooloo bi ñëpp génn di ko soutenir ay maire génn ay paa génn ku ci nekk génn soutenir doomam mais loolu yombul. billaahi yombul barki alxuraan karim man démb dama ñëw gis sama yaay def si vidéo xam nga ma xam ne carrément lépp njaboot la njaboot a ko waral njaboot moo waral ñëpp yow affaire dafa métti kenn mënu ko wax barki alxuraan karim mais ñoo ngi koy ñaanal. bu émission bi jeexee neexee tey gannaaw suba mu génn wala suba wala tey ñu bàyyi ko dañ ko war a bàyyi. deful dara. deful tous maire bi mooy wax lu ko neex mooy ni daw na dem yoonam. gàcce moo ko waaw parce que daa am gàcce nekkul loo xam ne nit ñi ko si bàyyi waaw. kontaan maa ngi doolaat mi ngi noonu Youssou Ndour la doomi Waalo nekk ndaanaan ci làmb wax dëgg yàlla gars yi ñoo ko déggandoo ñu def ak moom interview bu am solo di ko ñaanal tamit suñu borom sàmm ko mi ngi am combat digganteem ak doomu Dangu ñu waaj ko incha allahu rabbi di leen amaat mbégte bu baax a baax kontaan ci yéen mbokk yi nga xam ne ñooy toog di seetaan Aïdara TV à 24 ñu ngi leen di bëggee di leen siyaare di ñaanal ñëpp jàmm. aca Momo le grand caméraman mais booy loo filmé wul baaxul ba jamono neex.